من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Serigne Touba parce que ne liggéeyal Serigne Touba nu mbokk taalibe yi mbokk jullit yi mbokk darat yi askanu rabbi Serigne Touba man Alaaji Yanda Bey ñu ko wax As Bey maa ñëw di leen sant di leen gërëm di leen delloo njukkal ci liggéey bi ñu ànd doon ko liggéeyal Serigne Touba ñu liggéey boo xam ne amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am te am nañ ci ndam ba pare ndax ndam li mooy liggéeyal Serigne Touba ñu am fu ñu toll ci liñ jotoon a am bëggoon ko yóbbu sëñ bi ne nañ ko indi Touba ba nag fa séenee nañu bu sëñ bi demee Touba ñu dem yóbbu addiya ji woote mbokk yépp ñoo ko àndaloon nag ñu ma ci bokkaloon yéene yépp ñu yóbbu ko liggéey sëñ Touba nag dafa amul tànki ginnaaw ma bëgg soññawaat ñu takkaat der fexe ba fii fin du mois ñu fexe ba am chiffre boo xam ni dana gën a rond ndax li ñu amoon 3,210,000 mi ngi fi bu ñu mënoon góorgóorlu fexe ba bu ñu dem sax mu mat 3,500,000 dana tax mu gën a am pëseef mooy soññ suñu mbokk taalibe yi nga xam ni am nañ ci woon yéene def seen alal am ñoo xam ni dige woon nañ ci am ñoo xam ni doon nañ waaj a joxe ci joxe guñ ci liggéey bi day doog a démarrer waaye jeexagul de fii liggéey bi sottiwul daal duñ jóg di laaj ak di wax ak di soññe noonu nag moo tax ma si soññu suñ mbokk yépp mbokk deret yépp am mbokk taalibe yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi bu ko dégg rek maa ngi lay soññ boo amee yéene def ci sa dërëm nga yónnee ko si boo si amee yéene def ci million nga yónnee ko si boo si diggee woon nga joxe ko ngir yàlla ni teg Sëñ Tuubaa di si soññ woon ñepp di soññaat taalibe yépp di si soññaat julli yépp ak di leen ñaanal kenn ku ne dërëm boo si dugal yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal la si lépp sa njort ndax laaj say mbokk ñu gën la jël seen alal ak alal ni mu saxe soxol atten la ko jox ngir yàlla ni teg Sëñ Tuubaa man mënuma leen a fay suñu borom rek laa ko seedeel mënuma leen a fay yàlla moo leen mën a fay ak yonent bi Sëriñ Tuubaa mi ngeen doyloo ba jël seen alal teg ko sama loxo pour ñu liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa loolu moom maa ngi leen ci ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa dërëm bu si waaye def yàlla na ko sunu borom dafal la sa lu ëpp sa njort dolli la xéewal dolli la sutura dolli la wër dafal la ko ci sa njaboot fay la ko ci sa njaboot ci barke Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm dama bañ wax ji gudd rek loolu moo tax ma gàttal ko na waaye ñu ngi gërëm képp koo xam ne sa dërëm dugg na si ngir yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa di soññewaat ba ñu xam ne liggéey Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la ci ñu tundi ñëw bëgg a dem sa kanam bon nag nañ leen dolli pëseef yi dolli taalibe yi jël sunu alal profité dugal ko si liggéey Sëriñ Tuubaa yi xam ne lépp lu dugg si liggéey Sëriñ Tuubaa de moo gën a wër lu sa dugul te nit nu mu mën a def alalam dam nit nu mu mën a def alalam mooy def ay frais waaye ñu fex ba sunu alal li si ëpp di dugg si yoonu Sëñ Tuubaa lu am solo la yàlla na si yàlla xiir si barka Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Diokhane muy am lundi bu jot
jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.